الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أفضلهم النبي المصطفى ومن بهديه قد اقتدى. وكجلدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجلن لنهو لن سيارة لن بارو حق جي فنين جن رواتنا توسكي ilen bal ak di ñaan sa borom yalla mu boole ñu jéggal di ko ñaan mu may ñu féké ko ay dëgël yu bare bare kenn baña manki mu and ak man and ak dal yalla ko yalla def waay di ko ñaan nit mu nangu mu suñu jaamu yalla yi mu neew mu bari waay mu yërmal mu suñu way daw ni tabal leen aljanna ci barke yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam wess ko lolu wesso mbokki tay suñu khutba da fay delu ci benn phénomène bo xamni ndaw yi jël nañ ko lol amna
ci ñoo ñu mo yaq seen jang am na ci ñoo xamne ci lañ duggé prison fon yene dañ ma jox ben document bo xamne xalé bi versama la doon yob lañ la doon yob versama ñu jaay ba semaine bi ñu jox ko versama ne ko yobul ba waye li ñuy tuddé parifu carte xaliss yobbe ko mu dem miser di perte ba mbala l'état li yak xaliss jambu mu ci daw amna ci ñun loolu ñu yobbu prison amna ci ñun loolu mo yak seen lu jàng té bo xolé dañuy wax né bo démé ci jàng kat yi ñi def statistique dañuy wax né jamono ji ni drogue ni drogue daan def sangara daan ko def jamono ji bari fu mo koy def ci xalé yi mala bo mo mujju doon sen drogue sen opium nga xamné da nga ci gis ko xamné dara la man day xamna ni ma nek baaxu waye dama ko tam mënuma ko bayyi ba tax na société bi nga xamné mom mo yor walu woo bo démé dañuy wax né ci atum 2022 lim def ci chiffre d'affaires day tollo 266 milliards 84 millions 511823 francs ci dëkk bo xamné dañ né 95% wala 98% ay tourist lañu tayit xalé yi koy def bu fekkon sax million ya dara am régularisation nga xamné am na lu koy réguler parce que diga ñëw ci sen kiosque yi fekk ñu def ci moins de 18 ans waye bo fa duggé ñu fay fekk amu 18 ans nga xamné ñu ci bari sen way julli ñoo leen di jox ñu ñuy jouer té yëgul ko ñi dañ la naan sama xaalisu ndekki école lay jouer ñi naan la sama xaalisu ak bima sama way julli di jox lay jouer légui li gëna graw encore moy nekatul ci dem ci ay kiosque wala ci ay keur dede légui sa biir téléphone lay nek manam sa doom mën na nek ci biir négam di parier lool nak mbokk yi da na yobé njabot gi ak xalé yi da naka dañ dootu wax ndax dañu nan comme xaliss motax ñu doon jang te fimu tollu ni fi da nañ ci amé xaliss ndax wax nañ ne bo waxé bo amé 300 francs bo miser 300 francs mën nga gagner 5000 ba 100000 francs ñu ne kon lan lañuy doyé jàng yow way dur bi do sax contrôler dégg lé nga gis sa doom mu jënd dal yu bess ba mu jënd yéré yu bess ba mu jënd ay matériel téléphone yu bess yow doko contrôler do xam ci sa doom ci lan la nek ak fan la jëlé ni mu mel na nak responsabilité bobu sa borom yalla da la ko laaj képp ko xamanteni ni da la ko jox jox na ko njabot bu dé genre application yoy nga xamné ay x bet ak ay sinu bet ak ñet baal baatu bet en anglais moy free parier nga xamné bo démé ci yeneen dëkk yi dafa am autorité ño xamanteni ñom ñokay régulariser ba képp ku koy jouer xam nañ né dëkk nak yow wessu nga 18 ans dé parce que dañuy protéger sen mineur yi ñun nak ya xéti ay jubit lañu wala bok da nga wax né ay jubit lañu ñoo di jouer ko ci commencer né ko koy sa serigne bo bëggé bo mëntu mu déllu la Touba wala Tiwaba wa légui xana dañu xamul li alquran wax ci parier ci jouer sa borom yalla subhanahu wa ta'ala ci suratu maida dafa wax ne ya ayyuhallazina amanu yen nga xamne yena gem mune innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsu batu innama ci langue arab jumtu way tak la adat fas
manam lim fi ci borom yalla di wax borom fi ay bi da nga nan sanga ak parier jeu de hasard yalla bolé ci ni ñi tuddé di sampal bi sampal ay jinné ay yeneen yalla yeen daan am di ko rendi yalla du ko la ci lu ñi tuddé tirage au sort yi yeb sa borom yalla wax ne du dara du rutsul min amal shaytan sabala ci jëf shaytan la bok baatu rits moy lo xamanteni bu dello ci yow alag la nax li ngay lek lewul nga yek ko ñakko yek yaaji lek ci sa bir safara te xamoko yalla mo wax na innal ladhina yaquluna amwal al yatama zulman indama yaquluna fi butunihim nar te lolu ngay lek nga xamanteni ni dafa haram nga dekk ci di ci sax mi ngi neex waye mi ngi jaxaso ak sa yak yi di jaxaso ak sa res bi di jaxaso ak sa dereb bi da ngay dem ba sa xol fat bu nit di wax ak yow ci walu yalla day melne dara xewul manam yow goto ti boy moy yalla goto ti te fekk na lolu war ko yobbe leeru yalla dotul meuna dugg sa xol bu baatu rich ci societe bi moy da fay yak societe bo demé ci statistique yi da ngay wax ne xalé yi nga xamne bayyi nañ jang yak sen avenir ndax carte xaliss kenn xamul do tok way na la andi nono ci sen bir ndax ki jël freram yobbu prison ndax dafa jël alalam lolu dana tassu mbokk sa borom yalla ne min amali shaytan manam nit ki fek ak bo ba mat shaytané do nek parieur ndax ci jëfu shaytané la bok waw ñaw nga yow ngay am julit di askane sa bok aw jëf wo xamné jëfu shaytané do koy lay ci garu suñu borom subhanahu wa ta'ala motax mbokk yi parents yi wayjur yi nañ jëlat sen responsabilité ñi ci sen loxo ag mo xam ci état la ak bu mën ci doon nañ wax ak ñooñu ñi nga xamne ñoo fi andi loolu mu nara yak suñu doom yi fadiye ci ginnaw gis ngeen États-Unis di fexé nu mu téré TikTok demu dañ ma envoyé ben vidéo ñi ne bo démé application bobu di TikTok boko dem bo démé en Chine xalé mineur yi 4 heures de temps la nga ci am droit utiliser li ci dess yeup algorithme daf koy tej te algorithme TikTok limuy jox xalé ci ñi bokk rek lu ñuy jox suñu doomi ñu ñom limu leen di jox moy ay ki scientifique yo xamne mën nañ ko def seen kër di leen jangal mathématiques di leen jangal science xam xam ñu tay jariñu ba mujj gi ñi def étude ne ñi xalé yi nga xamne ñoy utiliser TikTok Chine xale bo ci wax lo bëgg nekk ëlëk dafa la naan astronome xale yi nga xam ne ñoy utiliser TikTok ay États-Unis yeneen ba suñu dëkk yi ko ci wax lo bëgg doon ëlëk mu na la influenceur lool mooy lan mooy ñoom ñu defar seen application yooya xam nañ ne baaxul ñun nag war ñoo nekk société boo xam ne lu ñëw ñu consommer waay waay nañ suñu autorité yi nañu seg ni ñuy tek ci suñu loxo njaboot gi ndax ñoom ñooy avenir dëkk bi yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla ñu yàlla sàmmal njaboot gi allahumma la tadaa lana zanban fi majlisina haza illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala ayban illa satarta